salaamaaleykum mbokk yi nuyu nañ leen bu baax a baax seen mbokk pasteur Malick Diop si seen émission mbind mu sell mi ñu amaat mbég mu rëy mbég suñu mbég fu ngeen ko natt rek weesu naka ni ki ay taalibe Insa ñëw séddoo ak yéen li nga xamante ni mooy ay jukki si njàngale bi yonent yàlla Insa almasi bi si lu bëre comme ni ngeen ko gisee ñuy wéyal li nga xam ne moom lañ tàmbale woon si sañ-sañ yi nga xamante ni moom la yàlla defal almasi bi Insa kon tey ñu fas yéene waxtaanee sañ-sañu Yeesu si feebar yi ak si jafe-jafe yi si Bible bi dañu mën a gis ne Yeesu dafa am sañ-sañ bu xel mënta nangu gisoon nañ ko xëy na léeg-léeg dafay baax rek ñu ñëwaat si ngir ñi nga xam ne dañuy doog am dab ni ko kàddu gi waxee niñ ko xamee itamit Yeesu almasi bi mooy kàddu yàlla te kàddu yàlla moom la yàlla jox jëmmu nit yàlla jox kàddoom jëmmu nit mu nekk almasi bi Yeesu te kàddu gi wax ñu ne ca njëlbeen ga yàlla dafa wax na suuf am rek suuf am na géej gi am na garab yi am garab gu nekk jur ay meññeef yu dëppoo ak garab ga yàlla wax na leer gi am kon yàlla dafa wax te lépp la mu wax am ba tey kàddu gi wax ñu ne xamal ñu ne kàddu googu yàlla waxee ba lépp am moom la yàlla jox jëmmu nit ba tax na mbir mi wax ñu ne amul lenn loo xam ne dañ ko sàkk te sàkkewuñu ko kàddu gi maanaam amul lenn loo xam ne dañ ko sàkk te sàkkewuñu ko Yeesu almasi bi ndaxte mooy kàddu gi jël jëmmu nit léeg-léeg mu nuru ak mbir yu xóot waaye yàlla defal nañu ko si anam bu leer de bu ñu mën a gis yàlla jox ko jëmmu nit mu ñëw kon nekkul koo xamante ni dañ ko jox kàddu dañ ko jox sañ-sañ dañ ko jox mën-mën déedéet moom mooy kàddu gi moo yor sañ-sañ bi moo yor mën-mën gi te loolu dañ ko gis si dundu almasi bi su ngeen gisee ñaari émission yu weesu ñuy def wax nañ si taxaw nañ si wane ay firnde si Bible bi itamit noonu lañ ko fas yéene defee bind bi wax ñu ne Yeesu dafa amoon sañ-sañ gu kenn mënta natable ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ba sax si dekkal nit ñu dee waaye loolu beneen waxtaan la mu amoon sañ-sañ ngir wéral ak laal wala ak wax laal nit mu wér wala jox ndigal feebar génn ci nit te nit ki wér joxe sañ-sañ gumba mu gis te gumba ga daal di gis mu nekk firnde ci ka mu doon mu am sax gisoon nañ ko si bële weesu sañ-sañu baale ay bàkkaar almasi bi Yeesu am sañ-sañu baale ay bàkkaar feebar dañ ko doon gis nii te dëgg la dañ koy gisee nii lu bàkkaar jur bàkkaar moo tax feebar am waaye wéral gi nga xamante ni dafay jógee ci Yeesu maanaam wéral gi jógee ci Yeesu dafay wane ni moom am na ndam ci lépp dara tawu ko dara ump ko dara jaaxalu ko lépp la mën ndaxte moom moo sàkk lépp bu ñu xoolee si Linjilu Macë saar juróom-ñeent ay 2 ba juróom-2 gisoon nañ ko si suñu jukki bari weesu mooy waa ji nga xam ne dafa laggi woon yaram bi yëpp bañ ñu tëral ko ci lal ba mu ñëwee ñu gis naka Yeesu joxe ndigal ngir mu jóg jëlub basangam te daal di ñibbi këram yëpp nanguwaat misaal boobu dafa ñuy wan ne Yeesu du amul rek sañ-sañ ngir wéral yaram yi ndaxte tàmbaleewul ci
wéral waa ji dafa ni ko lan baal nañu la say bàkkaar ñi fa nekkoon nan waa kii mooy kan mooy sosal yàlla ana ko mën a baale bàkkaar ku dul yàlla dëgg la dëgg bu wér peng yàlla rek kaa mën a baale bàkkaar waaye ñooñu dañuy réere woon mbir ne almasi bi Yeesu mooy kàddug yàlla ci jël jëmmu nit te gannaaw loolu Yeesu ne pour firndeel leen lii am naa lu weesu sañ-sañu baale bàkkaar yi la fañ dee jógal na gaaw jëlal sa basang te nga dex ñibbi kañu gàddu woon indi ko moom moo jóg lem basangam bokk ko daal di tegu si yoon wi ñibbi kon ñu mën a gis loolu gis ne du rek sañ-sañ si wéral yaram yi waaye sañ-sañ itamit si wéral ruu yi sañ-sañ si zaahir ak ci baatin la almasi bi Yeesu am te wane ko itamit wane ko ci dundam gépp taalibe yi bind bàyyal ñu mu nekk lu am solo wane sañ-sañam gépp waaye bu ñu xoolee ñu gisaat ne amoon na ndaw soo xamante ni ab soxna sax soo xamante ni dafa amoon jàngoro moo da doon xëpp deret yaram da doon génne deret si linjilu Mark saar 4:4 ba 5 li la kàddu wax mu ni bi loolu wéyee ñu agsi sa dëkk Yeriko kon dinaa ñëw sax si boobu su ma noppee waaye ma dellu si waat si bi nga xamante ni moom moo nekk si bi nga xamante ni ki nga xamante ni bët yi ñoo bañoon ay bëtam ñoo bañoon nettali bi nekk si linjilu Mark waa ji dafa nekkoon koo xam ne dafa gumba woon toogoon ci buntu dëkk ba di yalwaan noonu mu dégg mbooloo mu bëri riir mu laajte lu fi xew ñu xamal ko ni ko Yeesu moo fa doon jaar noonu mu dégg ne Yeesu Nasaret moo fay romb mu daal di yuuxu naan yërëm ma yow sëtu Daawuda bi ci kaw loolu ñu bare gëdd ko ngir mu noppi teewul mu gën a yuuxu naan yow sëtu Daawuda bi yërëm ma noonu Yeesu taxaw daal di ne mbooloo ma ñu woo ko mu ne woo leen ko ñu woo gumba ga ne ko na sa xel dal jógal mu ngi lay woo bi mu ko déggee mu sànni malaanam ne bërët dem si Yeesu ne ko loo bëggoon ma defal la ko gumba gi ne ko kilifa gi dama bëgg a gis noonu Yeesu ne ko demal si jàmm sa ngëm faj na la ci saasa gumba gi daal di tàmbalee gis daal di topp ci Yeesu sa ngëm faj na la ndaxte gëmoon na ne Yeesu mën na ko wéral ba tax muy yooxu ba sonal nit ñi naan ko noppil waaye mu ne déet du noppi tàmbalee nekk di yooxu ba keroog Yeesu di ko déglu kon mu wan ñu ne itamit firnde fi baatin Yeesu am ngir wéral te du sax laal du joxe garab du joxe ay njaq du diglay càngaay ki gumba woon ki musaluñu ko rek ci lëndëm maanaam ubbiwuñu woon ay bëtam rek waaye takkuteem ak gëmam gu dëggu ne Yeesu mën na ko gisloo loolu moo laal dëgg-dëgg Yeesu kon gumba gi gis dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la sëtub Daawuda bi mën ba tey si kéemaan sañ-sañ gi almasi bi Yeesu am bay joxe ndigal gis nañ ni jox na ndigal gumba gi mu gis waaye fii ñu gisaat ne
am na sañ-sañ si yeneen feebar. kàddu gi wax ñu ne mu ànd ak ñaari si ay taalibeem si ay ndawam bi nga xamee ne lii la kàddu gi wax bi nga xamee ne génn nañu si jàngu ba mu ànd ak Sak ak Yowaana dem si kër Simeon ak André fekk gorob Simeon bu jigéen tëdd wopp ak yaram wu tàng ñu daal di koy yëgal Yeesu almasi bi mu ñëw nag ci moom jàpp loxoom yëkkati ko tàngoor wi daal di wàcc te soxna sa jóg di leen toppatoo tàngoor yaram wa wàcc ca ba ko laalee ba ko almasi bi Yeesu laalee mu daal di jóg nekk di leen toppatoo kon ñu gisaat itamit dooleem waaye gisaat ko itamit si ndaw si nga xamante ni soxna si nga xamante ni da doon xëpp deret moom itamit mu jàpp ci xelam ne su laalee Yeesu su laalee yërëm moom loolu la jàpp nga moom loolu la ko may mu ne xam naa ne su ma laalee sama yërëm rek dinaa wér casal yërëm dinaa wér moom itamit buuxloo ci biir mbooloo ma ba agsi si Yeesu daal di koy laal te mu daal di wér Yeesu wëlbatiku ni ku ma laal taalibe yi nan ko gisoo mbooloo mi la wër it ngay laaj ku ma laal mu leen déedéet am na kattan gu génnee ci man am na lu génnee ci man Yeesu dafa bëggoon def seede ndaw si daal tiit ni ko man la Yeesu ni ko sa ngëm moo la wéral gëmoon na ni mu laalee almasi bi rek dina ci jëlee wér kon muy ñi nga xamante ni laalante ak Yeesu daf leen a wéral tegantoo yaram kii Yeesu almasi dafa jàpp ci loxoom kee moom dafa laal catul mu bu yére almasi bi mbokk yi xarit yéen ñiy topp si suñu émission mbind mu sell mi ba tey ñu gisaat koo xam ne dafa amoon feebar ci yaramam maanaam dafa gaana woon lii lañ kàddu gi wax si liñ lu Màcce saar juróom-ñett ay 1 ba 4 mu ni bi loolu amee Yeesu wàcc sa tund wa te mbooloo mu bare topp ko noonu ko gaana ñëw sukk si kanamam ne ko sang bi soo ko bëggee mën nga maa faj amul xel ñaar ne Yeesu mën na ko faj Yeesu daal di tàllal loxoom laal ko naan ko bëgg naa ko wéral ca saasa ngaanaam daal di dem Yeesu ne ko déglul bu ko wax kenn waaye demal won sa bopp saraxlakat bi te nga jébbal Yàlla sarax si yoonu Musaa santaane ngir mu nekk seede si ñoom kon loolu la Yàlla seede waxoon na yonent Yàlla Musaa ni képp koo xam ne dafa gaanoon bu demee ba wér dafay dem saraxlakat bi kooku mooy xool ba firndeel ne wér na te mu daal di génnee sarax ngir firndeel loolu mu nekk itamit lu am solo wax naa leen si soxna si nga xam ne doon xëpp deret moom mi doon xalaat ni su ma laalee catal yéreem rek dinaa wér mu ngi nekk si Linjiilu Màcce saar juróom-ñeent ay 20 ba 20 ak ñaar ndaw si nga xam ne dafa doon lu tolloo 10 at ak ñaar moom itam mu ngi nekkoon ci jafe-jafe yooyu doon génnee deret yaramam doon xëpp deret mbokk yi kon li ñu mën a wax ci almasi bi Yeesu bari na lool ci li mu mën a def ci li mu def waaye ci sañ-sañ ba mu yor ci sañ-sañ bi mu am ci beneen émission dañuy gisaat beneen ponk ci ni mu fësalee sañ-sañam ak mën-mënam du luñ ko joxoon waaye lu nekk ci moom la lu bokk ci moom la moom mooy si nga xamante ni moom la Yàlla jëfandikoo ngir sàkk lépp ndaxte kàddu gi nee na Yàlla dafa wax rek la mu wax am na asamaan si am na suuf si am Yàlla daal di wax na géej gi randu na leer te kàddu googu la jox jëmmu nit muy almasi bi Yeesu mbokk yi ni ngeen ko baaxoo di def ni ngeen ko xamee su ngeen bëggee gën a xóotal ci waxtaan wi mën ngeen ñu bind ci numéro yi ngeen di gis wala ngeen woote si yónnee ñu wala yónnee ñu si vocal ci WhatsApp bu ko defee dañu gën a yaatal waxtaan wi tontu seen ay laaj gën leen a leeralal ba ngeen gën a xam dëgg-dëgg
fii lii almasi bi Yeesu def ñu ngi leen di gërëm gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen di jaajëfal itamit di ñaan yàlla sàmm leen mu sàmm ñu itamit yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm yàlla sotti ay xéewal ci suñu réew Sénégal jërë ngeen jëf